bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wassalaamaani ala alhaadi alamin sayidina wa nabiyina muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi altayibin altahirin alghurri almayamin wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi ddin waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. noo ngi sant sunu borom bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal cheikhuna cheikh Ahmad al Xadim di leen ziyaara bu baax a baax di jiital ci nuyoo ak ziyaar boobu mawlana cheikh Muhammadanil Muntaqa di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala dolli ko wéral dolli ko dëgëral yokk aw fanam ba mboolem yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam ak ci liggéeyal sëriñ bi mu mottali ko ci li mu ko bëgge ci lépp mu daje ci ak ngërëmul sëriñ bi. ginnaaw loolu comme niñ ko xamee rek ci kuréel gii di kuréel liggéeyal ki tedd ki ci jéego yi nga xam ne mi ngi koy dox waxtu bu nekk ci dundal xam-xam ak ci saare ko ak dundal njàngalem sëriñ bi taxoon na bis bi nga xam ne di bisu ñeenteelu fan ci weeru safar mu ci daan amal ay yëngatu yu am solo yëngatu yooyu nag mu ko doon waajalee ay waxtaan yoo xam ne ñëpp dinañ ci mën a jëriñ waxtaan yooyu nag ren jii ñu tànnoon tomb boo xam ne dafa jëmoon ci kàddu googu cheikhana cheikh Muhammadul Muntaqa waxoon ne na ñëpp dem jàngi na ñëpp jàngi ngir tomb boobu nag yaatu gi mu yaatu ak solo si mu am ngir bëgg giñ bëgg nag solo si gën a mën a feeñ dëgg-dëgg tax na ñu séddale woon ko ci ay tomb ci ay xaaj bi nga xam ne nag moom lañ bëgg a waxtaane tey dafa jëmoon ci li nga xam ne moo nekk ci mbindum sëriñ bi ci jikko ji rafet akum jàngale li ci nekk ak niñ ko mën a jëriñoowee ci dëppalikook jamono di tomb bu am solo lool ndax it ku nekk xam na ne mbindum sëriñ bi akum jàngaleem rek ni nga xamee ne nit ñëpp la soxal ni nga xamee ne barab yëpp la soxal it noonu la soxalee jamono ju nekk kon dina baax buñ tollee ci jamono ji ñuy fàttali njàngale moom yi di fexe ba it jamono lu mu soppi it nu mën a jëriñoo njàngale moom yi ak yaram boobu nga xam ne dundam gépp ci la ko jëmale woon tom boobu noonu war ci ànd ak Serigne Mbacke Diop Xudar di koo xam ne xëy na fii ci Touba du jar ñu koy xamle di nit koo xam ne dundam gépp rek da koo jël jëme ko ci xam-xam ak ci gëstu jëme ko ci tisaare njàngalem sëriñ bi kon buñ ko joxee tomb bi kenn du wax ne lan moo tax ñu jox ko kon dañuy bañ a guddal rek te jox ko rek mu tàbbi ci tomb boobu insha allahu taala. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin il mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil huda wal wafa. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Muhammadul Muntaqa al Bashir di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram ba naa li mu naal ci lislaam ak yoon murid mu yeggale yëpp te ñaanu ko moom. di ziyaare bu baax it waa kuréel gi nga xam ne ñooy kuréel liggéeyal ku tedd ki ci seen taxawaay ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Serigne Touba radiyallahu taala anhu ci tasaare xam-xam ak dimbale tamit ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xam-xam ak it di leen wane ci anam yu wute lool rafetlu serub liggéey di ñaan ñu daje ci ak ngërëmal sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu di ziyaare sëñ Baye Cerno mi ma feggool ak kilifa yu baax yi nga xam ne moom la àndal. thème bi nag ni ko Baye Cerno waxee rek dafa jëm ci yar bu rafet bi nga xam ne moo ne ci biir mbindum sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ak it nan lañ ko mën a dëppalee ak jamono ji ñu toll muy al qiyamu tarbawiya fi muallafati as-Sayx al-Xadim wa tatbiqatuha al muasira muy thème bu ñëw nag ci jamonoom comme ni ko sëñ bi waxee sànq rek xam ngeen ne sëñ Muntaqa radiyallahu taala anhu moom jamono ji ñu toll ay wooteem yépp da koo jëmale ci jàng soññ murid yi ñu gën a takkaat seen laxasaay gën a jàng tàmbalee ko ci njàng mu suufe mi ba njàng mu gën a kawe mi waaye yemut ci soññ leen rek waaye da leen a wutal ay barab yoo xam ne liñ soxla ci xam-xam dañ ko fa mën a amee lu mel ne complexe bee nga xam ne daanaka liñ soxla ci njàng lépp def na ko fa mën a amee
kon mel na ne ginnaaw bi mu soññee ci njàng moom daa jàppale ñi nga xam ne ñoo war a jàng andi leen ay matuwaay loolu nag tax na mu soññee ci ay yooni yoon loolu nag day delluwaat rek ci xam gi mu xam ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu moom dundam gépp rek da ko jeexal ci jëmbat ay jikko yu rafet ak pas-pas bu wér ci xolu ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi waaye di leen jàngal njàng mu wér te leer waaye di leen yar tamit yarub lislaam waaye di leen yéege ci jikko yi nga xam ne mooy jikko yu gën a rafet yi waaye ànd ak lu lépp suñ xoolee ci jamono ji ñu toll dañuy gis ne wàllu jafe-jafe ci côté jikko ñu ngi koy tàmbalee seetlu bu baax a baax te nag lu ci bari jombul ñàkk a dellu ci mbindum sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu akum jàngaleem jàpp nañ ne mën na ko waral loolu nag kon dana tax ñu jàngat thème bu mel nii dana ci am solo lool xam naa ci njëlbeen danañ xamle rek bu ñu al qiyam lan lañ ci jublu ak jëmmi tarbiya ci boppam ak mbindum sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu doog a ñëw nag ci xeet yi nga xam ne moom lañ jàpp ne moom lañ mën a gis ci biir mbindum sëriñ bi benn bu ci nekk ñu indi ci ay exemple su ko defee bu ñu ñëwee ba ci mujjantal ga nag ñu tënk nag yooyu yëpp ndaka lañ ko war a mën dëppale ak jamono ji ñu toll kon daal xëy na noonu lañ ko bëgg a traité incha allahu taala al qiyam ci arab baat la boo xam ne buñ ko waxee day tegtale mbooloo maanaam jamoo la xiima mooy benn bi xiima mooy lu am valeur mooy lu cher lu gànjaru luñ bàyyi xel lool loolu baat bi dana ko firi moo tax buñ ne al qiimatu ci luga nañ ko jublu ci tasminu say'i wa taqwimuhu mooy duufal dara wala def ko mu doon lu cher def ko mu doon loo xam te ni lu am xayma la waaye tamit dana firi ci langue arabe al istiqama wal i'tidal muy ak njub akuk dal boo demee ci dictionnaire yi leeral loolu danañ ko ci faral di wax waaye bu dee nag ci al maana al istilahi borom xam-xam yi ñu bari buñ koy xamle dañ koy xamle ci wax ne ay nattkaay la yoo xam ne ci la ñu nattee nit ñi seen jikko yu rafet ak liy bàyyikoo ci ñoom maanaam ci la ñu mën a nattee jëf yi bàyyikoo ci nit ñi jëf yooyu nag benn muy doon jëf yu taaru wala mu doon jëf yoo xamante ni yu ñàkk a taaru moo dañuy wax naan qiimatul insaan fi quwwati aqlihi maanaam dayam nit dëgg-dëgg mi ngi nekk ci xelam mu doon xel mu rëy wala xelam mu doon xel mu jot wala xel mu am doole lool moo tax Albusayri bi muy wax ci alquranul karim daan laha maanin ka mawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami day tagg alquran ci ayaat yi maanaa yi mu làmboo ba mel ne ay duusi géej waaye taar bi mu làmboo tamit ci biiram kon loolu mooy jëmmi qiima ci boppam tarbiya nag baat bi buñ ko waxee liñ jublu rek ci langue arabe mooy ziyada wan nama mooy ak yokk bam te day gën di yokk di gën di jëm kanam waaye bu dee ci al istilaax yi dañuy wax ne mooy defar nit ci wàll yi nga xam ne moo aju ci moom defar yaramam defar ruuxam ba mu mën a jëflante ak mboolem doomu aadama yi waaye du ca yam rek mën a doon nit koo xamante ni day doon nit ku mat sëkk kon daanaka loolu mooy jëmmi tarbiya ak jëmmi qiima ci boppam bu dee nag jëmmi muallafaat yi nga xam ne moom lañ ci tudd muy muallafaat Cheikh Khadim muy mbindum sëriñ bi bu dee muallafaat moom lu yaatu lay doon dañuy jàpp ne rek lépp loo xam ne sëriñ bi bind na ko mu jëm ci xam-xam yi jàngale diine moo xam muy fiqh wala tawhid wala tasawuf wala lépp loo xam ne sëriñ bi bind na ko ñu koy tuddee ay qasaid moo xam muy sant yàlla wala muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala muy ñaan boromam wala muy jéggalu yàlla wala muy tuub wala muy tudd yàlla borom subhanahu wa taala wala sax muy waxtaani xéewal yu ko yàlla defal day dugg ci biir muallafaat yi waaye ba tey ci biir muallafaat yooyu dénkaane yi nga xam ne moom la sëñ bi daan dénkaane ak yenn ci xikam muy wax yu gàtt yi nga xam ne da ko daan wax te mu làmboo ay njariñ day duggaale ci biir ak yenn ci lettre yi nga xam ne sax daan na ko jokkalante ak ñim jamonoon teel ay taalibeem wala sax ñoo xam ne xëy na nekkuñu woon ay taalibeem moo xam muy luñ way wala muy luñ wesar kon ci biir muallafaat yi mën nga caa fekk luñ way waaye mën nga caa fekk tamit loonte nii wesar la wala sax nga fekk ca loo xam ne day boole ñaar yëpp moo tax am na fu ñu waxee naan tubashiru xayral xalqi bil xatti xidmatan bi aqdin wa fiqhin bi tasawufi lal jadal day bégal yonent bi alayhi salaatu salaam ci mbindam
mbind mi nag da ko jàppee rek muy liggéey bu mu koy liggéeyal ci wàllu pas-pas ci wàllu fiqh ci wàllu tasawuf xam ne kon yooyu daanaka boo xoolee mooy téere xam-xam yi ci boppam nam ko waxee woon ci midaad yi hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqh ayaali bi zikri ma salaati wa bil madhi nga xam ne làmboona ñaar tasawuf fiqh ak aqida muy jëmmi téere xam-xam yi waaye bu dee ak zikr ak salaat ak madh muy xosaay di ci boppam nga xam ne kon day mel ne sëñ bi moo ko junjal boppam léegi nag bu dee jëmmi al qiyam al tarbawiya ci barab yi nga xam ne jàpp nañ ne maneef na ko faa jëlee maneef na ko faa amee maanaam jikko yu rafet wala yar bu rafet barab yi ñu ko mën a fàggoo ay barab yu bëree bëri la bokk na ci biir al usra muy famille ndax famille bi nit ki nekkit bu fekkee ne yàlla may na ko ñaari waajur ak ñu ko wër te ni jikko yu rafet dafa nekk ci ñoom pour mu mën a nekk ci moom day doon lu yomb lool ba tey bokk na ci ab école boo xam te ni dañ fay jàngee xam-xam nit ki mën na ko faa jëlee bokk na ci tamit lu mel ne masaajid yi muy jàkka yi nga xam ne dañ fay faral di waxtaane ay jikko yu rafet man nit ki mën na ko faa jëlee waaye bokk na ci tamit jëmmi i'lam ci boppam lu jëm ci wàllu communication muy presse beeg li ci aju nit ki mën na ko faa jëlee waaye ba tey ci société bi ci boppam it nit ki mën na ko faa jëlee wala yenn ci grand place yi nga xam ne ña fay dajee la ñuy waxtaane lu am solo lay doon lu baax lay doon kon barab yi jàpp nañ ne mooy barab yi nga xam ne wala nit ki mën a fàggoo jikko yu rafet buñ ko bëggee génnee nag ci biir mbindum sëriñ bi dañ koy tënk ci ñeenti mbir dafay am ay xiyam yoo xamante ni dafay aju ci wàllu aqida ci pas-pas am na ci xiyam yoo xamante ni dafay aju ci wàllu ibadaat muy jaamu yàlla am na ci xiyam yoo xamante dafay aju ci wàllu muamalaat muy jëflante am na ci yoom dafay aju ci wàllu axlaaq muy wàllu jikko kon ñeent yi mel ne ne jot nañ koo seetlu ci biir mbindum Sëriñ Tuubaa bu dee ci wàllu al aqida muy pas-pas ndax pas-pas moom daanaka mooy lépp te ci njëkk mooy qiimatu al iman maanaam gëm yàlla ci boppam ci biir l'islam xam ngeen ne man nañoo ne maanaam mbooleem comportement yu rafet yi day ballee foofa te gëm yàlla suñ borom da ko sàkk ci mbooleem bindeef yëpp waaye yonente yëpp tamit moo doonoon seenub dénkaane yonte yàlla Ibrahim ak yonte yàlla Yanquba alayhi salaatu wassalaam ba ñuy dénkaane liñ dénkaane woon mooy falaa tamuutunna illa wa antum muslimun bu leen faatu mukk lu dul ne da ngeen a doon ñu gëm yàlla borom bi subhanahu wa taala doon ay jullit moo tax boo demee ci biir mbindum sëñ bi da ngay gis mu koy bàyyi xel di ko dénkaane ci yar taalibe yi mu àndaloon ilhamu salaam da cee wax ne aminu bi rabbikum wa'tasimu bi hablihi wa axlisu taxtanimu maanaam gëm leen yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye na ngeen mooy ci buumam gi nga xam ne mooy buum gu dëgër gi di buumug lislaam waaye na ngeen di sellal su ngeen ko defee rek da ngeen tuufu man da ngeen am la ngeen di wut da ngeen am la ngeen di sàkku kon mi ngi yar taalibi bi ci mu bàyyi xel gëm yàlla borom subhanahu wa taala waaye ci biir ay dénkaaneem ba tey da ngay gis muy wax naan kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi tuxsina nekkal di ku gëm nekkal di jullit nekkal di koy rafetal su fekkee da ngaa bëgg a dox jëm ci yàlla doxin wu rafet kon faaw da ngay doon al muminu al muslimu al muhsinu waaye su fekkee ne ñett yi néewut ci yow ba pare nga bëgg a dox jëm ci yoonu yàlla soo doxin dana ñaaw wala soo doxin du rafet moo tax loolu nag day feeñ ci biir mbind mépp gëm yàlla googu ba ci sax téere yi nga xam ne da cay jàngale langue arabe lu mel ne saada tullaab xam nga lim lay jàngal mooy règlement yi aju ci wàllu arab waaye bi mu lay jàngal mubtada daa ne al mubtada al ismu alladi ariya min awamilin lafziyatin xaytu yaayin daal na la murtafian kallahu rabbuna samia muhammadun nabiyuna wa huwa shafia kon loolu gëm yàlla dëgg-dëgg la lay jàngal maanaam kallahu rabbuna samia allahu xam nga mooy mubtada bi rabbuna samia muy xabar bi daal li ñëwaat ne muhammadun nabiyuna muhammad mooy suñu yónnente wa huwa shafia moom mooy kii tinu jaam ñi ëllëg ki leen di ràmm kon da ngay gis ne nag moom mi ngi lay jàngal langue arabe waaye ci biir bi mu lay jàngal langue arabe mi ngi lay jàngalaale gëm yàlla maanaam mi ngi lay bàyyiloo xel ne yàlla kat mooy suñu borom nit ki warta jaamu keneen ku dut suñu borom nit ki tamit warta jàppee keneen yàlla ku dut suñu borom subhanahu wa taala waaye mi ngi lay bàyyiloo xel ne yónnente bi alayhi salaatu wasalaam mooy sab yónnente kon waroo jàppee keneen ku dut moom ab yónnente kon foofu da ngay gis ne ndakate mi ngi lay bàyyiloo xel gëm yàlla bu baax a baax waaye ba tey ci biir
wàllu pas-pas dañ ciy gis qiimatu al mahabba maanaam qiima bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak bëgg saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom dafay feeñ ci biir mbindum sëriñ bi bu dee bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na fuy waxee naan wasalli da'ban ala man hubbuhu furida maanaam ngay julli ci lu sax ci ki yaa xam ne bëgg ko dafa doon lu ñu farataal ndax suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah su fekkee ne da ngeen di wax ne yéen da ngeen a bëgg yàlla fu ngeen koy jaare mooy bëgg leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba pare su ngeen ko bëggee rek mooy buntu bëgg yàlla borom subhanahu wa taala nga xam ne kon nit ki gëmam mënta mat lu dul ne dafa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ngay gis ba ci tàgg yi mu koy tàgg sax da ko ciy feeñal bu baax am ndaxuhu bi nasri wa nizaami maa dumtu qadiran ala al kalaami dama koy tàgg ci ay way ak wesar ñu ne ko ba kañ mu ne fi wag maa ngi amu làmmiñ di man di wax lu tax loolu mu ne li xubbihi li annahu awlaa biya min nafsiya allati biha adabiya maanaam ngir bëgg gi ma ko bëgg ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moom ci boppam moo gën a yay ci man ci sama bakkan bi nga xam ne ci la sama mbugal nekk jublu caa junju rek annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim maanaam yonent bi moo gën a yay ci julli di ci seen bopp waaye boo demaatee ci biir saadatu tulaab ba tey it bëgg googu da ciy feeñaat bi mu lay jox exemple ci maa laa yansarif mooy loo xam ne du soppiku fi axiril ismi alladi laa yansarif ka vada man bi xubbi ahmada suxif nga xam ne kon bi xubbi ahmada googu la jubloo wax ne moom dafa nekk mamnu min as-sarf nga xam ne bu du toon nekk gi mu nekk mamnu min as-sarf ci suuf lañ ko war a maas waaye kon ban exemple la ci yox mu ne nga ne comme misaal ki tuufu maanaam ki am texe ëllëg mooy ki nga xam ne dañoo xar xolam def ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon durus tarbawi yi ci côté boobu moom lu bëree bëri la waaye nag yemut ci yonente bi rek ba ci saxaaba yi ndax daaw nuhibbuhu salla alayhi llaahu hubban bihi nuhibbu man walaahu maanaam bëgg na yonente bi alayhi salaatu salaam bëggeel goo xam ne dafa tax sax ñu bëggaale lépp loo xamante ni daa war yonente bi alayhi salaatu salaam bëgg saxaaba yi bëgg alquran bëgg ay waxam bëgg xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg langue arabe yooyu yëpp bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ci yóbbu moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu waaye ba tey it ci foofu dañ ciy gisaatee li ñuy tuddee qiimatu tazkiyati an nafs maanaam qiimab nit ki di qiimatu tazkiyati an nafs mooy qiimab nit ki di laabal bakkanam ndax xam ngeen ne laabal bakkan moom daa bokk ci maqasidu ar risalat al ilahiya maanaam li tax yàlla yónni woon yónnente yi mooy dañoo ñëw ngir laabal nit ñi ci mbooleem jikko yu bon yi ak jikko yu ñaaw yi moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ba muy wax ci moom dane yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim an da leen di jàngal ay aayam mooy alquranul karim waaye yemu ci waaye da leen di laabal ci jikko yu bon yi muy caay-caayi biir yi lu mel ne rëy lu mel ne soxor lu mel ne riya muy ngisal ak mbooleem xeet yu mel noonu loolu soo ñëwee ci biir mbindum sëñ bi da ngay gis mu jox ko wàccuwaay bu rëy a rëy am na fi maanaam wa tahiril qalba wa tahiril jasad min daranin najas min daranin najisi wa min daa il xasan maanaam na nga laabal sa xol waaye na nga laabal sa yaram ci mbooleem taq-taq yi nga xam ne mooy taq-taq yaram ak jàngoroy soxor kon lim ci bëgg mooy fexe ba nit ki doon ko set wicc ci mbooleem caay-caay biir yooya waaye am na feneen fu muy waxee naan azhib anil qalbi riyaan ka xasad wal tuzhibil kibra li tasluxal jasad maanaam fexeel ba sa xol na ci ngisal dañ fexeel ba sa xol na ci kiñaan dañ waaye dindil ak rëy ci sa xol su ko defee rek sa yaram dañ doon yaram wu jàkk yu bëree bëri la dem na sax moom ba ci boppam wax ne zakkayta nafsi yow yàlla yow yaa laabal sama bakkan mun na feneen fa ne zakayta nafsi fala antaqimu laka fa antal malikul muntaqimu maanaam seetal nga sama bakkan ba duma fayantoo kon da ngay gis ne tazkiyatu nafs ba tey bàyyi na ko xel bu baax a baax kon yooyu yu bëree bëri la ci wàllu iman waaye buñ ci tuddee yooyu rek xëy na dana doy bu dee ci wàll al ibadat jaamu yàlla moom ponk l'islam yi yëpp rek da ciy feeñ muy julli muy woor muy aj màkka muy natt asaka xam nga yooyu
dafa doon yu am solo yu mat a bàyyi xel bu dee ci julli da ngay gis mu koy soññee di ci ñaaxe lool sallil faraida maa tawaabii muraayan nahja rasuli attaabii man na ngay julli farata yi waaye bu ci yam waaye tawaabii mooy yi topp ci moom muy rawaati bi muy nawaafil yeeg yooyu sax na nga ko fonkaale waaye sàmmonteeg yoon wi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu salaam jaaroon wala tuaxiru salaata amda li wajhi baaqin laa yulaaqi hamda na bu leen yeexe waxtu julli ci tay ngir jëm yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye ba tey wala tusallul farda qabla al waqti fa inna da min mujibatil maqt maanaam su leen di julli njëkk waxtu yi ndax loolu day waral merum suñu borom subhanahu wa taala kon bul ko yeexe waaye bul ko def te waxtu yi duggagul kon mi ngi lay yar nga xam ne kat julli yow murid bi da ngaa war a xam ne kat daa am waxtu wuñ ko war a def waree su koo jiital ci waxtu wi waaye waree su koo yeexal ndax inna salata kaanat alal muminina kitaaban mawquta waaye ba tey muy soññee ak a ñaaxe ñu ciy góorgóorlu wajtahidu fi salawaatil xamsi takun lakum nuuran wala takun lakum nuuran ka nuuri samsi wala nuurun ka nuuri samsi maanaam na ngeen góorgóorlu ci julli juróom yi su ko defee da ngeen am ak leer gu mel ne leeru jant kon day mel ne leeru xarkanam xëy na moom la ciy jublu dëgg-dëgg loola doon lu am solo lu mat a bàyyi xel waaye yëmul ci loolu sax ba ci dox jëm ci barab yi nga xam ne fa ngay jaamoo yàlla da la ciy ñaax imsi ilal masjidi laa ila dhunub lazim ibadatan wa ma anha yanub maanaam na ngay dox jëm ca jàkka ja waaye bul dox jëm ci bàkkaar taxool ak jaamu yàlla ak loo xamante ni day mën a wuutu ak jaamu yàlla waaye boo ñëwee ci zakat muy joxe azaka ba tey it da ngay gis ne noonu la ko sëriñ bi bàyyee xel di ci yar murid bi ci biir am njàngaleem laysal birru yaakaar naa ci lay waxee naan nabida buxlin li zakati muutiya maanaam sànni ak nay ca àll ba ngir lan li zakati muutiya su ko defee nag ngay man di joxe azaka bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf ko waral ci yow ndax nit ki bu fexewut ba ak nay dañ ci moom ngir mu mën a génne azaka dana jafe ci moom te azaka bokk na ci li muy liggéey ci nit mooy dindi ci moom ak nay ak xër ci alal ak jàpp ne daal da nga ko war a am rek di ko naxëñ ak a denc boo ko bokk kenn loolu azaka day xeex loolu moo tax bi muy wax ak ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi da leen a wax ne dhaku lladi min fiddatin wa zahab kanaztumu qabla al ana wala atab maanaam na ngeen di génnee xaalis bi ngeen denc ak alal ji ngeen naxëj laata bisub coono ba bisub alkene ba di ñëw bi ëllëg yawmal xiyaam waaye ba tey it boo koy génne teggin yi nga xam ne moom nga war a tegginoo sax dala koy bàyyi loo xel boo xoolee tudd na ci teggin yooyu mooy fexe ba boo koy joxe nga joxe ko ci sa teeg bakkan waaye boo koy joxe na doon ci li gën a diggu doom sa alal waaye ba ca ëpp solo nag mooy as-sitru anil uyuni xawfa riya maanaam na nga ko suturaal ci bët yi ngir ragal gisal bu fekkee ne leer na la yow boo ko joxee nii di ko jéeméeral ñëpp di gis amaana gisal mën na caa dugg su boobaa nga nëbbu ko moo gën su fekkee nag xëy na yow da ngaa doon ku ñuy roy it nga bëgg koo joxe ngir ñeneen buñ ko gisee roy la ci te gistal mën caa mucc su boobaa moom loolu ayut dara nekk ci waaye ba tey it xiimatu sawmu ramadan muy weeru koor ci jaamu yàlla da ngay gisit ci biir am njàngaleem day jàngale koor waaye yemut ci jàngale koor noonu rek da lay bàyyiloo koor dëgg-dëgg mooy lan masiyaamu fantabi lam yan xasir fi adamil akli faqat la taxtarir xamal ne koor moom tënkuwut ci bàyyi lekk rek moo tax mu ne farub ba saa imin ma al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa baraana ko woor ànd ak mbooloo mi waaye kooram googu ab xiif rek la ci am lu tax mu ne fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi koor mooy nit ki woor ci lépp loo xamante ni mën naa dugal ab cëram ci jamuj mu ne na ngay téye say bët ba doo ci xool lu araam téye say tànk ba doo dox jëm fu araam téye say nopp ba doo ci déglu lu araam wala sax ngay wax lu araam ci salaam mi ak bépp xalaat bu ñaaw nga téye ko comme ni nga bàyyee lekk ak ni nga bàyyee naan kon nga gis ne foofu moom yëmul ci jàngal la koor waaye da lay jàngal dëgg-dëggi koor nga bàyyi waale xel booy woorit yi nga war a sàmmoonteel ba ñu jàpp ne moom da ngay bàyyi lekk bàyyi naan rek te yeneen yi ci des doo ko bàyyi su boobaa du am njariñ waaye ba ci aj màkka tamit noonu ngay gisee muy feeñ ci biir am mbindam nga xam ne dala ciy yar di la ko bàyyiloo xel di wax ne alxajju yuxrijul fata min az-zunub jumlatiha wa min baqiyatil uyub ma ne aj day génnee mbooleem bàkkaar yi day raxas nit bam set wécc
comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee woon ko aj màkka te bam ajee defu ca genn caay-caay su dellu see day mel ne liir bu set wicc yu bëree bëri la ci biir mbind mi waaye xëy na yooyu buñ ko tuddee rek dana ci doy sëkk bu dee ci côté muamalaat ci jëflante foofu moom sëñ bi da cee taxaw yaatal ci lool boo xoolee ci wàllu jëflante sëñ bi day tere murid bi muy jëflante ci di jëm ci wàllu riba may xeet riba yépp moo xam nga koy lekk wala sax nga ciy jëflanteeg nit loolu sëñ bi da koy tere bu baax a baax soo xoolee ci Munawwirus Sudur bi muy lim bàkkaar yi nga xam ne làmmiñ moo koy def da ca wa ghibatun namimatun aklu riba xussat bi fammin mislu xamrin su riba maanaam bokk na ci bàkkaar yam dañ koo jagleel làmmiñ muy jëw ak rambaaj ak lekk riba ak naan sàngara moo tax sax ci biir dénkaane bi xam ne mooy Fathul Mannaan bi Jawaami Abdurrahman wax na ca ne ku dugal benn tibbub riba ci biiram yàlla du nangu ak jëfam luy tolloog 40 yawman ñeent fukki fan kon mi ngi bàyyiloo xel riba ak ñàkk gi ñàkk solo waaye ci biir silkul jawaahirit am na fi waaye ne war riba wa in kathura fa masiruhu ila qullin riba lu mu bari fa muy mujj rek mooy day néew ndax ñàkk barke gi nga xam ne moo ci nekk ndax suñ borom daa ne yamxullahu riba wa yurbi sadaqaat maanaam yàlla daf koy far waaye ay sarax lay gën di ful muy gën di yokk kon loolu ba tey mi ngi la ci bàyyi loo xel nga koy moytandiku waaye bokk na ci loolu tamit moytu di lekk alali jirim moo tax bi muy lim bàkkaar yi aju ci làmmiñ it da cee wax ne ka akli amwaalil yatimi wal yamin ayil ghamuusi wa hiya xaaun laa amin maanaam mel ne lekk alali jirim ak ngiñ loo xamante ni daanaka ngiñu caaxaan képp la mu ne yooyu nag juróom-ñetti bàkkaar la mooy yi nga xam ne mooy yiñ jagleel làmmiñ moo tax mu lay dénk ngay rafetal di jëme ci néew doole yi ak jirim yi wa alayka bi i'anatil fuqara wal yatama wal masakin maanaam maa ngi lay digal di la bàyyiloo xel ngay dimbale way ñàkk yi ak jirim yi ak miskin yi kon ba tey da ngay gis loolu mu koy bàyyi xel bu baax a baax ci biir am mbindam waaye ba tey it ci yooyu nga xam ne ci wàllu muamalaat la jëm mu lay nag soññ ci li ñuy tuddee taxarri aklil xalaal mooy ngay gëstu ak a nattale di lekk lu leew foo toll ndax lekk lu leew moom day farata ci bépp jullit moo tax sax boo xoolee ci biir ay mbindam sëñ bi li muy jëfandikoo baat yu am solo la muy iltimaasul xalaal talabul xalaal kasbul xalaal muy fàggu lu leew kon mi ngi lay bàyyiloo xel moom lu leewut moom yow murid bi waroo ko jage wala sax nga koy jëfandikoo moo tax moom wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami muy fàggu lu leew farata la ci bépp jullit ci la amul benn defe mel nañ ne ko waaw fàggu lu leew gi ñuy soññ ak di ñu ñaax lan la ñuy jural wala yan njariñ la ñuy mën a jariñ mu ne iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa maanaam na ngeen fàggu lu leew waxtu yépp ndax su ngeen koy jëfandikoo maanaam su ngeen dee lekk lu leew ak njub dañ leen mën a yomb waaye jaamu yàlla dañ leen mën a yomb waaye su ngeen ko du def nag ak njub du leen yomb jaamu yàlla du leen yomb jikko yu ñaaw yi ak yi ñu dégg Sénégal daanaka yu bari yoomte ni ku ko dégg dar sa gémmiñ léegi waajur yu bëree bëri xoolatuñ seeni doom liñ leen di dundalee fi ñu koy jëlee léegi lu ñu am rek jox leen moo tax nag faaw yi ñuy dégg moom du mën a ñàkk waaw ndax it comme que moom lu leew moom léegi bàyyeetuñ ko xel jëfi bàyyi ma dana mën a bëri ci biir penc mi waaye suñ doon bàyyi xel lu leew su boobaa jëfi bàyyi ma yi ñuy dégg ci penc mi dana mën a wàññi ko ndax sufiyanke yi dañ daan wax naan al luqmatu hiyal xud maanaam tibbum ñam bi nga lekk mooy sa gidd maanaam bu dee lu dagan ci lu dagan la lay jëmee bu dee lu araam ci lu araam la lay jëmee bu dee lu ñu sib ci lu ñu sib la lay jëmee looloot da ngay gis sëriñ bi di ko faral di wax naan lekkal lu la soob waaye lu mel ne li nga lekk rek loolu ngay jëf ba keroog muy rees kon looloot lu mat di bàyyi xel la bu dee nag yi aju ci wàll al axlaaq ci wàllu jikko yooyu moom yu bëree bëri la waaye nañ ci tudd yenn ba tey bokk na ci yooyu qiimatu al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar muy digle lu baax ak tere ab safaat boo xoolee ci biir al jawhar nafis ma ngi koy wax naan wa an yakuna amiran bir rusdi wa nahiyan li nusxihi an didd mooy na ngay bokk na ci li war ci mukallaf
mooy mu doon koo xamante ni day digle ak njub, day digle lu baax, di tere tamit ab safaan. waaye boo demee ci biir Masaalikul Jinaan it wax na ca lu mel noonu, amrin bi maarufin wa nahyin sabata an munkarin wa ma waqa bihil fata irdan lahu bam jeex. bokk na ci jikko yu baax yi mooy di digle lu baax, di tere ab safaan. ndax xam nga loolu moom daa bokk ci lislaam. Luqmaan ba muy dénk doom ja da ko waxoon ne yaa bunayya aqimis salaata wa mur bil ma'ruf wa nha anil munkar. yow sama doom maa ngi lay digal na ngay taxawal julli, waaye na ngay digle lu baax, na ngay tere ab safaan. moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam soññee ci alquran, soññee ci ñaaxe ci lool. waaye ba tey it li ñuy tuddee qimatu as-sidq wal amaana wal wafa, muy yar taalibe bi ci jikkoy dëggu ak am kóolute ak doon koo xamante ni ku wóor lay doon. loolu ba tey da ngay gis si biir mbindum sëñ bi mu koy bàyyiloo xel murid bi lu bëree bëri. ndax dëgg moom ak taar la, waaye fen moom lu ñaaw a ñaaw la, waaye ñàkk a sàmmonte kóllëre lislaam bëggu ko. di moytandiku loo tamit wor, gis nga léegi ni mu bëree ci penc mi ci xeeti wor yëpp. moo tax moo ne waalam bi anna xulfa waadin wa kazib min afatil xadisi anhu majtanib. maanaam xamal ne digganteeg nit ab dig ba pare ñàkk a sàmmonteeg dig booba ak wax ab safaan bokk na ci yi nga xam ne mooy gàkkal aw waxtaan. mu ne ñoom ñaar nag da nga leen mooy tanikuloo. daal di cay teg ne wa fi xadisi man nudimu salawaat alayhi bil ali wa sahbihi siqaat alaykumul xadisu kun saduqa wal kaziba tanib li kay tafuqa. muy xadis boobu yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne alaykum bi sidq, dénk naa leen dëggu, ndax dëgg day gën nit ki jamee ko ci ak mbaax, ak mbaax day gën nit ki jamee ko ci àjjana. waaye safaan baat da ngeen moytaniku nar, ndax nar day gën nit ki jamee ko ci ak kàccoor, te kàccoor day yóbbu nit ki ci sawara wal iyaasu billahi taala. waaye ba tey it dansé bi nga xam ne moo nekk ci wor, da ngay gis mu ci yar taalibe bi di ko bàyyiloo xel ci biir am mbindam, di ko wax ne wala taxun man kaana zat timaani, bul war ku la wóolu, bul war ku la wóolu. ba ci sax dénkaane bi la nit dénk ak say cër nga moytu di ci wor, ba tey da ngay gis mu koy soññee bu baax. wa fil wadiati awil amaana laa tatanaawalu biha xiyaana. maanaam ci dénkaane wala sax kóolute goo xam te ni da nga koo doxalante sa diggante ak nit, nee na fexeel ba nga bañ caa jëfandikoo ak war, muy ci say loxo ak yu ni mel. waaye ba tey bokk na ci yooyu qiimatu tawqiiril kabir wa rahmatu saghir, muy weg mag ak yërëm gone. ba tey da ngay gis muy feeñ ci biir mbindum sëriñ ndax yonent bi alayhi salaatu wax ne laysa minna man lam yuwaqiril kabir wa yarhamu saghir. bokkul ci ñun koo xamante ni du weg mag waaye du yërëm gone. tax na mu waxoon ne wa bajjilu suyuuxa bi ixtiraami wal tarhamu sigaara fil maraami. na ngeen màggal sëriñ si mag ñi ci jox leen warm, waaye na ngeen yërëm ndaw ñi. ba muy lim teggee nit da caa ne wa minhu rahmatu saghiri bi ixtiraam man kaana fawqaka fa da nahjul maraam. bokk na ci teggin yooyu mooy yërëm xale, waaye ba tey it wek koo xam ne daf laa féete kaw, daf laa mag. kon yooyu yu mat di bàyyi xel la, ndax suñ ko sàmmoonteel rek ci jëflante bi ñuy jëflanteel yu bëree bëri mën nañ caa mucc ba tey. waaye bokk na ci yooyu mooy qiimatu al afu, mooy jikko ju rafet ji nga xam ne mooy jéggale ci jamono ji nga xam ne nit tooñ na la nga am kàttanu mën a fayu nga jéggal ko rek te yàlla tax. moom it ba tey da ngay gis mu koy soññee lu bëree bëri waafu anil lazi janaalel xelmi wajtahidan fil timaasil ilmi. maanaam na ngay jëllale, na ngay jéggal ku la tooñ ngir ak lewet, waaye na ngay farlu ci di sàkku xam-xam. waaye feneen nit mi ngi wax ne walaatu xaasim in jafaaka dul jafa. bu fekkee ne nit dalaa becci ngeel wax la ab safaan wala mu jëf ab safaan jëme ci yow, dina bul nekk sax di dàgga santeeg moom, na nga ko wan ginnaaw. mooy li alquran santaane, mooy xamal ko ne daal man sama kuddu jàmm la ràcc. waafu anil zalimi lirrahmani, beneen mu ne na nga jéggal aji tooñ ji ngir jëmmi yàlla borom bi subhanahu wa taala mi aji yërëmi. kon gis nga foofu mi ngi koy bàyyi loo xel nit ki bu baax a baax. ba tey bokk na ci loolu muy qiimatu al ihsaan, muy qiima rafetal jëme ci mbooleem nit ñi, moo xam say waajur, moo xam say mbokk yi la gën a jege, ba ci sax say dëkkandoo. yooyu yëpp da ngay gis sëñ bi di ko bàyyiloo xel bu baax a baax. bu dee ci waajur yi da nga koy gis mu ca soññee bu baax wa ta'addab ma'al walidayni
wa maa kulli man xaalatahu na ngay teggiinu ak sa ñaari waajur ak képp ko am te ni yaa ngi jaxasoo ak moom moo xam ko la mag wala koo xam ne yaa ko mag dem na sax bay digle ne waddon li walidayka ba'da kulli faridatin di dénkaane boobu di Fathul Mannaan na nga leen di ñaanal saa boo jullik farata loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel waaye moom da cee joxe exemple bu dee ay mbokkam yim bokkaloon jege ak ñoom sax da ngay gis lettre yim daan bind kenn ku ci ne cër bi nga amee ci moom dala koy jox day jëfandikoo al-amm bàyyi tax léeg-léeg sax day jëfandikoo al-aq as-shaqiq ayuha as-shaqiq as-cheikh Mouhamadou Diarra wala amm as-cheikh Ibrahim yow sama mbokk mi ma bokkal lépp Mame Mor Diarra yow sama bàyyi tax di Cheikh Ibrahima Mbacke Kajoor nga gis kon foofu mi ngi wane na ñooñu am na luñ doon ci moom mu woowee leen noona waaye su ko neexoon mën naa jaar ci seeni tur waaye ngir rafetal ak ngir jox leen war ma moo tax mu jiital lool boo xoolee ku mel ne Serigne Mbacke Bousso da ngay gisit muy jëfandikoo yabna ammati wa xaalati wala yabna ammi wa xaalati yow sama doomi baay bu ndaw wala yow sama doomi bàjjan nga ne baat yooyu muy jëfandikoo lu am solo la lu mat a bàyyi xel waaye ba tey waxoon ne wa alaykum bi an tatuubu wa tuslihu baynakum wa bayna man jaawartum min al wuzarai wal wulaati wal ashaabi haysu kuntum maa ngi leen di dénk na ngeen tuub waaye na ngeen di yéwénal seen diggante ak ngeen dëkkal moo xam muy ay wuzara ñoo xamante ni dañ leen a fal ay ndombay tànk wal wulaat ak al ashaab seeni àndandoo haysu kuntum fu ngeen man di nekk kon moom mi ngi digle ngay rafetal ak mbooleem doomu aadama yi yëpp nag di ay jikko yoo xam ne l'islam daf koo gërëm soññee ci ñaaxe ci jullit bi war cee sonn moo tax sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ci biir am bindam mu ciy soññee ak di ci ñaaxe ngir bëgg murid bi doon koo xam ne day mat ci wàllu jikko waaye day doon ku mat ci wàllu jëflante day doon ku mat ci wàllu pas-pas waaye day doon ku mat ci wàllu jaamu yàlla da ne bu sàmmonte gi yëpp nag kooku mooy doon al muminu al muslimu al muhsinu bi ñu doon wax mooy ki gëm yàlla dëggi gëm doon ab jullit waaye doon koy rafetal te loolu bu ñu ko waxee mooy ab murid rek murid moom mooy jullit bu mat ba motti jullit bu mat ba motti mooy ab murid kon bu yooyu dajee ci moom rek murid bi daal di ñëw léegi nag suñ ko bëggee dëppale ak jamono nan la ñuy def mooy faaw ñu sàmmonteeg jumtukaay yi may waaj a wax muy ñaar bi ci jëkk mooy at taalim wa tarbiya wa tawiya muy jàngale ak yare ak conscientiser mooy tax lii mën a sax ci penc mi jàngale nag ci anam yu bëree bëri lees ko mën a defee lii ñuy def nii mën naa dugg ci njàngale bind ay téere mën naa dugg ci am njàngale tabax ay barabu jàngukaay mën naa dugg ci am njàngale comme ni ko sëñ Muntaxa di defee waaye fexe nag ginnaaw bañ sosoo nag ci biir as-saaliha maanaam fexe ba am environnement bu baax bu leen di wërit lu ci am solo la ak jàngal leen seen njàngum diine bañ xam seen diine waaye yar leen tamit ci yarub l'islam conscientiser leen ci mbooleem domaine yi dund gi moo xam ci côté social moo xam ci côté politique moo xam ci côté économie moo xam daal ci côté bu mën a doon nañ fexe ba conscientiser ci gone yi bañ xam seen bopp dana tax kon ñu mën di bàyyi xel sa monteeg lii beneen bi ci desit mooy al qudwatu al xasana mooy royukaay bu rafet nañ fexe ba am koo xamante ni moom la ñuy bàyyi xel ndax xam ngeen ne société bi moom mooy jëmmi nit ñi ci boppam nit ñuy jëflantee seen biir ku nekk ci biir société bi moo xam muy gone wala muy mag société bi ci boppam day jeexintal ci moom ndax yonent bi daa waxoon ne képp ku judd ku ne rek di ngay judd da ngaa set wicc ndaali woo benn taq-taq lu ne ci yow sa ñaari waajur ñoo ko ci def kullu mawludin yuladu ala al fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi wa yunassiraanihi wa yumajjisaanihi ñoo lay def nga doon ab siif wala ñu def la nga doon ab chrétien wala ñu def la nga doon ab majus boo xamante ni da ngay jaamu sawara kon loolu li muy wane mooy gone gi day xool ci ñi ko wër di gis ñaari waajuram di gis ay mbokkam di gis ñi ko ci mag léegi su ko defee ñoom jëf yi ñuy jëf ak wax yi ñuy wax da koy jéem di roy ci ñoom bu doonee lu baax mu am jeexintal ci moom waaye bu doonee safaan baat mu am jeexintal ci moom jeexintal boo xamante ni ab safaan lay doon kon moo tax faaw tamit gone yi ñu leen di bàyyiloo xel ay royukaay ba sax boo koy jox nit mu koy jàngal wala nit mu koy yar bul xool xam-xamu kase waaye xoolal jikko ji rafet ba pare
bu jikko ju rafet ji jiitoo rek leneen la ca des suñu borom mën na ko mottali mën na ko bàyyi xel. kon daal ci tënk bu gàtt yii daal yenn la ci ay jikko yu rafet ci wàllu yar yu kawe nag yoo xam ne dañ koy fekk ci biir mbindum sëriñ muy bàyyiloo xelit murit bi waxtu wu ne rek mu koy jëfe ci dundam ba doon koo xam ne day mën a jub kocc ci pas-pasam ci jaamu yàllaam ci jëflanteem ci ay jikkoom yi muy jikkowoo ak ni nga xam ne noonu lay jëflanteek doomu aadama yi. xëy na jombul mooy liñ bëggoon a andi lu ci leer rek ñu sante ko suñu borom lu ci dëng tamit ñu xam ne doomu aadama la ak ñàkk a matam di santaat mbooloo mi bu baax a baax di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala àggale ñu ci bis bu màgg boobu nga xam ne mooy ñeenti fan ci safar doon bis bu am solo ci biir mbindum sëriñ bi akum njàngaleem ndax mel na ne tukkib géej gi waajoon na ko ci bis boobu pare yàlla dogal mujjut antu ba ca fukk ak juróom-ñett ya nag ci la doog a génn muy bis bi nga xam ne mooy tombeek màggal gi ñuy màggal Tuuba ñu ñaan ñu fekk ko ak jàmm te dundal ko ni nga xamee noonu la ko borom bëggee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Sëriñ Mbàkke wax ji leer na lool te am solo te matale lool it wax dëgg yàlla te tàmbalee ko ci leeral baat yi nga xam ne moo composé tomb bi di alqiyam at-tarbawiya fi muallafati Cheikh al Xadim wa tatbiqatuha al muasira leeral qiima mooy lan tarbiya mooy lan muallafat Cheikh Xadim mooy lan ci leeral ne mbindam yëpp da ciy dugg moo xam am jàngale la wala bokk ñuy tuddee téere xam-xam ak yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ay xasida moo xam way la moo xam lisaat la moo xam ay dénkaane la ak lu mën di doon lépp day dugg ci bu ñu waxee mbindum sëriñ bi rek loolu lépp da ciy dugg nga leeral baat yooyu leeral it barab yi nga xam ne des na ci jëlee ay jikko ci moo xam di ci jiitu moo nit ki ci ak ay waajuram ci famille ba muy dund ñaareel ba ci wàllu école ci wàllu juma ak ci wàllu média bi yu ni mel ginnaaw bi it nga leeral ci anam yi nga xamee ne njàngalem sëriñ bi ci wàllu jikko feeñ na ci moo xam wàllu yi nga xam ne dafa aju ci wàllu pas-pas wàllu aqida nga indi ci ay misaal yu bari li nga xam ne dafa aju ci wàllu jaamu yàlla yi moo xam julli la wala woor wala aj màkk wala nat asaka loolu it nga indi ci ay misaal yu bari indi it njàngaleem sin bi ci wàllu jikko ci wàllu jëflante googu nag bi ci jiitu mooy wàllu jaay ak jënd mooy lu mel ne jaay ci soñu nit ñi ak leen digal waxtu bu nekk ci ñuy ittewoo di fàggu lu lew dañuy dundee ñoom seen jëmmi bopp ak li nga xam ne moom lay dundale seen i njaboot bu leen fàttali waxtu bu nekk ci ne loolu day def jeexit ca la ñuy jëf kon moo tax ñu war di ittewoo toujours ci fexe ba loolu di lew di ñu koy amee ci anam gu normal noonu bu leen moytuloo waxtu bu nekk moom sëriñ bi ci moytu riba ak mboolem jëflante yi nga xam ne ci wàllu googu la te mu doon jëflante goo xam ne lislaam nangu ko ginnaaw loolu it nga indi ni muy feeñee ci wàllu jëflante diggante nit ak nit loolu nga indi ci misaal yu bari ci wàllu ni mu ko jàngalee ci wàllu dëggu wàllu sàmm kóllëre ak wàllu rafetal ak anam yu baree bari yoo xam ne daanaka ku demoon ci nahju qadaa al haaja daanaka nga xam ne loolu moo ko tax a jug hada wa inni al-yawma dhu ijaba ba'd al-muridina dhawi al-inaba ni mu ko waxee ba bayit ci jeex nga xam ne ñun suñ jëm bopp ñun ñoo taxoon mu def ko te lépp dafa aju woon ci ni nit war a jëflanteeg moroomu nitam ginnaaw loolu it nga indi niñ mën a def ba jikko yooyu nga xam ne sëriñ bi ak njàngaleem ak wàllu yar nga xam ne mbindam mépp ci la jëm ni ñu war a def ba mu dëppoo ak jamono ba ñëpp mën koo jariñoo ci waxtu bu nekk nga indi ci wàllu jàng ak jàngale ak ci wàllu yeete ak wàllu it nit ñi jéem yi teewoo ci wàllu am royukaay yu baax ngir jeexit ji nga xam ne nit ki muy roy dina ko def ci moom moo tax daanaka duñ ci yokk dara dañuy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu doon leen dëgëral doon leen xam-xam ba mbooleem yéene ji nga xam ne am ngeen ko ci liggéeyal lislaam liggéeyal xam-xam ak liggéeyal sëriñ bi ak ci tisaare am jàngam ngeen def ko ñun ko bëggee te daje ci ak ngërëmul sëriñ bi te lépp sëriñ bi nangu ko lépp suñu borom tabaaraka wa taala nangu ko te ñaan suñu borom mu def nun ñu bokk ci ñi nga xam ne bépp ndigal lu ñu dégg sëriñ bi wax ko ci am mbindam
wala bépp tere boo xam ne gis nañ mu tere ko fuñ ko gisee rek gëm ci suñu biir ne sëriñ bi fii nun la jubloo waxal daanaka loolu buñ ko defee rek dina tax ñu mën ko jëfe te buñ ko jëfee mën a taxe àddina ak alaaxira wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim wa alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh